أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk ñuy topp ci biir réew mi ak ci biti réew ñu ngi leen di nuyu baax te di leen di ziare di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko waaye noonu lañ koy ñaanalee tamit liggéeyaakonam bi di Serigne Amdi Khady Fall di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko mbokk yi tey la fukki fan ak juróom benn ci weeru koor ci atum 1447 ci gàddaay gi dëppoo 2026 ñu toppal leen liggéey bi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ñu ngi koy liggéey ci weeru koor gi muy weer woo xam ne weer wu làmboo ay ngëneel la waaye làmboo njëggal waaye goreel ci àjjana waaye tamit di weer woo xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ba weer wi teroo ba léegi ñi ngi togg ay ndog di ko yóbbu fee nga xamante ni mooy ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ndigal li jóge woon ci Serigne Touba wàcc ci maam Cheikh Ibrahima Fall njaboot gi di ko taxawu ba waxtu wi ñuy wax ak yéen kër goo ci dugg tey ñi ngi taxawu ndogu yooyu di ko yóbbu tey nag loolu moo ñu indi fii nga xam ne mooy fii ci Touba Palen fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbor waaye fii ci kër jàmbaaram ji nga xam ne mooy Serigne Maam Ibra Fall mu mel ne tey dafa tombeek ajjuma ji nga xam ne taarix nettali na ne ajjuma jooju naka jekk Serigne Aliou daan na ko togg daan ko yóbbu ci sëriñ bi waaye mu tombeek tamit ajjuma ji ci ndogo yi ginnaaw bu ñu siyaaree sëñ bi ba noppi ñu fas yéene waxtaan ak moom nag lu jëm ci liggéeyum ndogo yi ak xam ngeen ne suba incha allahu rabbi mooy badar ji te badar ji it am na lu ci xewoon lu bëri waaye ñuy waajal tamit ñaar fukki fan weeru koor gi nga xam ne ci la maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina jébbalu woon ci Serigne Touba ñu ñëw fii tey ngir jël taarixu ndogo yi waaye tamit waxtaan ak sëriñ bi ci Seydina Alioune Fall Mbor nan la doon dundalee ndigal li nga xam ne moom la fi waajur mi baaxee bàyyi woon muy ndogo yi ba kii nga xamante ni tey jii muy Serigne Cheikh Fall Mbor di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko lool moo ñu indi fii tey ci kër sëñ bi sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. aouzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. inna waliyallah wa ma tawfiqi ila billah. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al hadi al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimi xadimihi al muridul akbar maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil yaqin wa ba'd. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jiital sunu nuyoo sëñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha jëwrinam ju tedd ja di Serigne Amdi Moustapha Fall jëwrinu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ak jëwrini kër gi muy Serigne Cheikh Fall Mbawar moom signal yi moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di leen siyaar bu baax di siyaar mboolem mbokk yi ñuy déglu ak di ñu seetaan yëpp mu mel ne dugg nga ci ay ponk yu fasantikoo waaye xam naa ñu fas yéene ci ñëw benn par benn bu njëkk bi mooy li nga nu fekk tey muy ndogu yi nga xam ne sëriñ bi moo ko digaloon maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine bi nga xamee ne jógee nañ ci yéen Jolof ñëw njaareem te sëriñ baa ngi wax ne raamu machir yi ilaa njurbel la daal la chachine bi mu ko digalee Cheikh Ibrahima Fall nag ci bataaxal boo xam ne daf ko yónnee Cheikh Ibrahima Fall jotee bataaxal bi wax ne sëriñ bi daf may gàttanduloo gan ne naa ko gàttandu naa ko ganale naa ko gunge daal ne gan googu ma sëriñ bi wax nag weeru koor la may wax teen ab diir daal ne tey li seenu bu njëkk waaye weer wi du feeñ gannaaw suba la weer wi di feeñ wax ne ku ko woor ba mu jeex loo ci am ñu ne ko Fall xanaa weeru koor wu yàlla nangoo bu ko nangoo ndax mu ne bu ko nanguwut nag mbooloo mi ne tekk mu ne Ibra Fall xeeb na ci loolu moo waa këram Serigne Touba defal na ma ci weeru koor bis bu ne ma am weer wu yàlla nangu bu jàllee ma am fanweeri weer loolu nag dafa am guddi gu ne ci bis ci weer wi boo xam ne day confirmer loolu daf koy dëggal ndax suñ borom fahadu ni ma yuridu la inna allaha ala kulli shay'in qadir la kattanam googu nag ak dogalam bi nga xam ne ak nammeelim nga xam ne nu ko neex la koy defee moo tax mu def ko ci jëmm ji di Cheikh Ibrahima Fall ndax boo ni inna anzalna fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin def genn guddi ci weer wi
mu nekk guddi gu ci gën junniy weer loolu nag mbirum biir lay doon ndax fi ne guddig laylatu xadar ki nga xam ne bëti kese rek la yor ak gisuk boppam du soppi asamaan si du soppi biddiw yi du soppi atmosphère bi du soppi ngelaw la nga doon noy kon soppi biir la boo xam ne sunu borom mi ko namm moo ko defee noonu nag la ko tàbbalee itam ci Cheikh Ibra Fall ak waa këram Cheikh Ibra nag daan ko toggee fi nga xam ne mooy Thiès luyee saxaar gu ñu wax régulier mu daan ko indil njaareem loolu pas-pas la ndax booba yoon yi bëriwut war waay yi bëriwut enclavement bi metti na taxoon pas-pasam akuk dogoom ci sëriñ bi ba lépp ndigal lu mu ko digal mu fas yéene koo defee nam ko bëggee ndax da daan wax ne ndigalal sëñ Bamba du yàlla nañ ko man waaye ndigalal sëñ Bamba man def mënul def la maam def gi moo dut mën a ñàkk taxoon nag mu signé ak këruk saxaar gi ci saxaar gu ñu wax régulier mu daan jëli ndogu yi di ko ko indil njaareem bu ak seen njaareem mbooloo mi yenoo ko ca gaar ba sikar indil ko ku tedd ki doonoon liggéey bu mu fonk boo xam ne moo ko santaaneel boppam ba noppet daan ko gàttandool boppam nga xam ne taxawaay boobu la Cheikh Ibra Fall am ba 1915 bi nga xamee ne nag ñibbisi na fi nga xam ne mooy njaareem ci ndigalal sëriñ bi itam ci lettre bataaxal bu mu ko bindoon ca Thiès wax ko ne ko na ko fekk si njaareem loolu la sëñ Moussa Ka di wax naan sëriñ bi ñëw njurbel mu ñëw gàddaay këram ya te du daw guddeeg bëccëg ñam ya di ñëw doo denc lëf ba muy maxe kon ba mu ñëwee itam dafa wéyal liggéey boobu ci ni ko sëriñ bi bëggee woon nga xam ne wax nañ ni sëriñ bi bu masaan dégg turu yàlla we sax sikar si day jóg taxaw gàttandu leen ci buntu bu ndaw bi bañ yenni ko sëriñ bi door a dellu kon liggéey la boo xam ne bu mu fonk la liggéey la boo xam ne bu mu téye la liñ naan itam ku dese 1930 bi nga xamee ne Cheikh Ibra Fall soppi na aw liggéeyin fekk sangam bu tedd ba sëñ Mourou Moustapha Fall wéyal liggéey bi moom itam di ko taxawu ca na ko Cheikh Ibra Fall doon taxawu ak gën a renforcer liggéey bi ci gën a dolli ko bi ñu demee itam ba 50 yàlla dogal mu wàcc sëñ Mortala Fall wuutu ko muy 54 muy 50 ba 54 moom it mu wéyee liggéey boobu ci ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Ibra Fall doon defee waaye mu gën koo yeesal gën koo yaatal la ko dalee nag ci Cheikh Ibra ba ci sëñ Mor diggante boobu yëpp it ñi nga xam ne ñoo fi wuutu Cheikh Ibra Fall sëñ Aliou dafa ànd ak ñoom ci liggéey boobu di ko wéyal di ko doxal ba ni mu accès ndax yaa ngi dégg waykat ba naan ko sang Mbawar Fall bi Cheikh Fall loo ma yónni ci yow nee na mi ngi ñaan Serigne Touba nga dund ti wér Cheikh Ibra Fall fam ba woon péngam ma nee nga ko cas bayaat nga toolam ba yaatal digoo yaa bari ngor sahru Ramadan kulli yawmin sa dab ye di ñëw say nag la ñuy ren di màggal laaj ko Saliwu Ndar ñu bàyyi Saliwu Caam loolu li muy tekki mooy kon liggéey boobu la taxawe woon ci noonu ko waykat bi waxee boole ko itam ak ku fi nekkal Cheikh Ibra Fall rek mu fexe ba lépp loo xam ne bu Cheikh Ibra nekkoon day ànd ak moom noonu ca liggéey ba mu góorgóorlu ci góorgóorlu goo xam ne ak doxin woo xam ne jéggi na xel yi Touba bi nga xam ne ñu baree ngi fi te xamagun signal yu 54 googu nag la ñëw Touba féete fi complètement définitivement bi mu ñëwee féete fi nag dafa waxoon ni itam mboolem njaboot gi comme kër Cheikh Ibra damay wax ne kër la waaye beneen kër goo dem ab néeg la ci biir kër gi néeg yi daje soo a tudd kër gi bi mu xamee loolu itam mu doonoon lu mu rafetal te doxal ko ndax gannaaw sëñ Mor it xilaafa gi ci sëñ Ablaay dafa féete woon moom Touba di fi togge di yóbbu kër sëriñ mi ko defee xam le ne ñii toggee njaareem mën nañ ko yóbbu ci njaareem waaye moom na leen féeteel Touba di togg di yóbbu ci ki fi nekkal sëriñ Touba téerewut woon nit mag ñi doon liggéey boobu di ko indi waaye teewut sëñ Aliou amoon ci taxawaay boo xam ne bu fees la loolu waraloon ñu ko xamul woon Touba borom nañ yi lañ ko daan wooye sëñ bi ci nag yu bari nga xam ne wax nañ ne nag yi bu masaan jógee Mbawar di ñëw dana am yoo xam ne day saaw ci àll bi ba nga xam ne déwén lañ fay jaar ñun leen bi ngeen fi jaaree ak nag yi am na yu fi desoon xam naa da ngeen koo xàmmeewut ku ñu wax ma Baye Ibra Bigué Diop yoroon ko ak i doomam taale bay Bada ak ñi mu ko àndaloon ñëpp ci liggéey boobu loolu la signal yu wéyal nag bi mu fi nekkee 1954 wéyal liggéey boobu 75 sëñ Assane mu wéyal liggéey boobu ba 1978 xam ne diggante 75 ak 78 54 ak 78 am beneen liggéey bu ko fi dab liggéey boobu nag mooy bi ngeen fekke tey nii muy ngénteel jumaa ji muy ndabi ajjuma yi nga xam ne dana ko def ngir ngéntee ko soroor bi ci tur bi ko Serigne Fallou Mbacké tuddee maam Cheikh Ibra Fall moo tax ca wayo maa ngi naan
keroog ba Cheikh yi Fallu ne soroor bi ku xam turam ma jox la saa neexal bi junnee gi nii waaju ko xam ma jox la ñii naan ko kii ñëlee nga naan ko kaala Cheikh Fallu naa man gañe naa saab junni ki lay Lamp Fall mi leeral diine bi ñëwee xibaar ko sëñ bi rek dafa wax ne moom loo xabaar boobu mu dégg sëñ Fallu defal ko Cheikh Ibra Fall te ëpp fii ràkk taxut ñu tudde ko jumaa ji waaye ak njàmbaaram ak doxinam ci yoon wi muy liggéeyu jumaa jeeg yu ni mel moo waral tey jii li gën a fës ci jumaa ji gën cee kawe ñu tudd ko Cheikh Ibra Fall moo waral añi ajjuma yi nga gis tey ñu di ko def nga xam ne 1963 bi nga xam ne ajjuma ji ñu jullee jumaa ji la ko sëñ Aliou tàmbale ba 1978 daf koo togg dajale mbooloo mi tàggoog ñoom ci ngoon gi fajar googu ci la wàcc liggéey kon liggéey bu yàlla nangu la liggéey la boo xam ne mosu cee tekk ak laxasaayam mosu cee des gannaaw muy liggéeyu ajjuma yi bi mu fi jógee it 1978 sëriñ bi wéyal liggéey bi ndax ku ne xam na ne ndog yi nekkoon na ci fukki dab ak ñaar ak super tey bu ñu demee ba muy dem ci ay téeméeri dab wala ay junni kon ña ñu bàyyee liggéey bi sàmm nañ ko suuxat nañ ko te it doxal nañ ko bi ñu demee ab diir it sëriñ bi wax ne ndab yi nga xam ne ñu ngi koy togg nanu ko soppi ndax gannaaw doon na nekk cere ca gannaaw ci jamonoy crise ak yu ni mel ak naqari réew ñëw ci ceeb kon dañoo war a fexe ba li dàq ñu koy nu mu gën a baaxee rek ñu koy defal sëriñ bi kon nañ koy def ñamu Tuubaa loolu waraloon sëriñ bi di fàggu nag ay nag ak yu ni mel ñu di ko def ay tufe foofu la sëriñ bi sëñ Cheikh Mbaor yóbbu liggéey bi soññee ci ba tax na fi ne tey sax kër yu bari soppiku na ci wet googu defe naa sax kenn desatul ci lu dul liggéey bu yaatu boobu ci lañ nekk di ko wéyal loolu mooy li nga xam ne mooy liggéeyu koor gi.
إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله نعم لا إله إلا الله لا إله إلا الله نعم لا إله إلا الله لا إله إلا الله نعم لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله نعم لا إله إلا الله لا إله أكرم بربك أفادي ليلا لقربي مع البلاء